asalaamaaleykum waa Sénégal nuyu naa leen tey nag damaa ñëwaat ak yéen ci sama thème nag day wax ci wàllu xale yi ci kër gi laay wax tey. Yar dafa am solo ci xale waaye yow mi nga xam ne yaa di kilifa xale bi ci kër gi tey yow laay jox ay conseil. xale alalu yàlla la, moomin la, xamul dara waaye yow mi nga xam ne nag yaay kilifaam ci kër gi yow yaa ko war di teete xamal ko àddina ndax kat kenn du yem si fenn place rek. xale bi nga xam ne yaa ko jur te yaa war des si moom yar ak teggin ba ku ko gis naw ko ku ko gis tamit bëgg ko. waaw yow mi nga xam ne dangay nekk waajuru xale bi, yow yaa ngi nekk waajuru xale bi doo jël xale bi doo ko surveiller, doo xam si lu muy dugg, doo xam si lu muy génn, yow daal lu neex xale bi rek ci ngay dox. yow solal nga ko nag col goo xam ne nag col gu doy waar. xale xamul dara, bul ko yar ci col gu bon, teel koo xamal àddina, jàngal ko, bu waree jàngi mu jàngi. boo ko gisee nag bu nit ñëwee nga ne ko demal nga toog fee, boo amee gan nga xamal ko ne ko fii waroo fee toog, bu ma waxtaanee ak sama gan ba pare nga ñëw. nga bàyyi téléphone moom bul ko teel di jox gone ndax mën na yàq xale. man daal xale bi moom su ma sañoon danga koy jàngaloo, def si moom yar ak teggin. xale nag buñ ko waxee rek mel na ni wax nan mag ndax ëllëg mooy nekk mag waaye boo bëggee xale bi am yar yow mi yaayam wala yow mi baayam yaa koy tàggat. ci noonu nga koy tàggatee yaa koy woo yedd ko ci sa néeg xamal ko ni ko nag àddina du dara te amul solo. colin gii kat bëggatuma gis nga di ko sol, mais dangay gis waajur woo xam ne day jël xale bi rek sol ko col gu bon goo xam ne col gi rafetluwuma ko ndax feebar yi bari na. xale bi amul yar, tontoom neexul, boo ko yónnee du dem wala sax boo ko yónnee taxawaalu ci mbedd mi. xale bi talu te sangu, xale bi talu te def lu baax, xale bi daal dox ak wax ak nettali rek nga koy yaree te loolu baaxul. bu gan ñëwee ba dem mu dese gan gi nii la mel, gan gi lii la sol, gan gi lii la wax, gan gi lii la def. kenn du ko yare xale. soo gisee mu def loolu xëcc ko ba mu ñëw nga yeddu ko. boo ko yeddee première fois, deuxième fois, troisième fois mu defaat ko, mën ngaa jël yar jubbanti. du dara, gone xamul yàlla waaye xam na yar ndax yar sa doom it lu am solo la ba ku ko gis man koo bëgg, ku ko gisit man koo naw. man de loolu laa bëgg ndax xale alalu yàlla la, mais yow dangay jël xale bi yàq ko ci xaalis. yow daal solal ko col gu bon, xale bi def lu ko neex ci kër gi, man loolu rafetlu ma ko ndax xale daal boo ko yoree ci kër danga koy taxaw, amal ak moom yar, def si moom diine, def si moom islam. fu waxtu jotee nga ne ko papi wala nga ne ko Malick demal nga dem nga julli ji, wala nga ne ko Adama Gueye. moom daal dangay yar sa doom, def ko sopparti ko, defal ko loo xam ne ni tey ku ko gis tey dina ko nawloo, dina xam ne kilifaam de yar na. mais yow ku dóor sa doom nga wax, ku la kalaameeg sa doom nga mer, bëggoo ko tudd sa doom te sa doom yi du def lu jub, du ko wax, loolu ñaaw na. xale moom noo ko def rek moom lay def boppam te day yaakaar ne loolu mooy wéy, day yaakaar ne loolu mooy continue. xale nag boo ko déggee mooy nekk magam ëllëg. kon nag bàyyi leen xale yi ngeen ni yar ci seen sago, di leen tàmmal xaalis, te leen a solo yëre yu bon yoo xam ne nag yow xanaa xamoo col gi nga solal xale bi baaxut. kii xamagul dara, ngelaw sax mën na ko sol, dara wóoru si ndax suñ réew mi dafa jaxasoo lool, lu ne mën na ko ci gàllankoor. léegi bu ëllëgee ngay jooy di def lii naan waxuma woon xawma ne woon nii lay demee, fekk dul weesu na. toppatoo leen xale yi, yar leen xale yi ndax xale kat ku nekk ak moom danga dab bànnee xam waaye du tere nga di ko xamal àddina, teg ko ci yoon wu jub bi ndax ni nga nekkoon ba nga di gone sa yaay teg na la ci yoon wu jub bi, yar na la. ku ñëw dina wax xale bi kat am na yar. éducation daal lu am solo la ci xale waaye yow daal xale bi ci lu ko neex rek ngay nekk di def. dóor moom kenn wax ko chaque jour, mais yedd am na. boo yeddee nag bu dëgëree bopp nag nga doog a jël sa yar nag dóor. lépp bañoo ko de, dangay jubbanti rek ba am li nga bëgg ndax kuy jub sax yàllaa ko xam, waaye nga def sa wareef rek ndaxte tamit bu baaxee ñu ne yaay ja, bu bonee ñu ne yaay ja. papa moom
doo ko dégg ci yu bari mais léegi-léegi papa moom man damaa yaakaar ni papa moom na jël responsabilité ci doomam bu góor jigéen moom mënut a jubbanti góor jàpp naa loolu am na nag ñoo xam ne mën nañ koo def jubbanti seen doom bu góor mais man daal sama xalaat bu gàtt daal na nga xam ne papa mooy jubbanti doomam bu góor yaay na jël doomam bu jigéen ku ci am sa xalaat bu gàtt nag nga indi maa ngi leen di xaar ci commentaire yi ci Yelli TV fii rek lay xewe macha allah